vidéo bi nag Tekki for Live yaa ko moom xam naa ne vidéo yi ngay bañ nag ndax gis naa sa benn vidéo boo dugg yow nga waroon a dugg jéggalu nga xam ne tooñ nga jullit yi ba pare nga dugg di jéem a wane ne yow fi nga nekk mooy dëgg pourtant da ngaa juum de parce que dag ne ku xam lu gën a kawe war a gën a am lu gën a suufe maanaam li gën a kawe mooy alquran ku ko xam war ngaa gën a am lu gën a suufe mooy xaalis yow lu gën a suufe loolu ngay xiirtal booy pour ñu dem wuti ko si anam boo xam ne nii anam buñ koy wutee anamu xërtal la kon suufewut ndax yow ni nga koy expliquer booy pour ñu wuti ko jóg sa teel bul xeeb dara loo gis dugal si sa poos kooku tuutiwut su tuuti woon doo ko xërtalee booy ñu koy wutee noonu beneen bi mooy ñi la tontu am na ay gune ñoo xam ne nii dañuy wut bës si mbir yi waaye am na ay mag am na ay ustaas yoo xam ne bokk nañ ci da ngay déglu ñi nga xam ne mën nañ la bay mën nañ la yaay nga xam ne wax nañ ci mbir yi nga déglu lu ñu wax nga def lool moo gën ngay déglu booy yi nga xam ne bës lañ see wut parce que liñ la wax mooy dëgg alquran ñëpp ko bokk ba nga ko laalee la nit ñi tontu ba nga fi nekkee di wax yeneen i wax nit ñi nga xam ne nii seen yoon nekkul ci yow kenn topp la kenn xamul la mais bi nga xamee laal nga li ñëpp bokk moom la nit ñi ñëw tontu la te ba nga duggaatee au lieu nga jéggalu mais dangaa wax ne maanaam yow daal fi nga waxee nit ñi déggewuñ ko ñun li si suñ yoon ndax li ngay wax nit ñi dégg nañ ko wala déet alquran du morom du fookaay loolu lañ la bëgg a wax fekkee yow sa bopp bi amul ndox nga def ko si alquran du morom loolu lañ la bëgg a wax parce que pourtant ay ustaas tontu nañ la ay mag tontu nañ la gis naa ay kilifa yu mag ñoo xam ne def nañ ci vidéo wax si nga génnaat sa vidéo bii nga bujj dugal nii mooy bi ma posté nii nga génnaat di jéem a confirmer ne yow fi nga wax nit ñi dañ koo déggeewul pourtant yow li ngay digle am na loo xam ne lu ñu war a jël la waaye am na loo xam ne ni kenn waru koo jël parce que benn ni ngay diglee booy pour ñu koy wutee xalal loolu taxul nga xam dëgg nag mën ngaa góorgóorlu waaye xalal moom warsak yàllaa kay maye ba baat boobu mooy rasaaku si turu yàlla yi la bokk waaw inna allaahu huwa rasaaku yàlla mooy warsagalaa koon yow nag yaa ngi forcé pour nit ñi wutee xalal ci forfu si maanaam nekk milliardaire pourtant loolu indiwul ñu fi yàlla dañoo bindi pour ñu jaamu ko warsak daf ñoo gane si rek loolu kese la mais du wut farata wut xalal du wut farata jaamu yàlla mooy farata loo nit ki loo koy xërtal li si njëkk a jiitu mooy nga fexe mu mën a jaamu yàlla yaa ngi dégg loolu kese moom mooy farata waaye wut xalal bi ngay xërtal booy du farata nga bëgg te jàng xam-xam jàng alquran loolu farata la war tëri quran tartiilan yow kii def lu rëy si alquran nit ñi di ko teral jox ko xaalis yaa ngi dégg nga xam ne dana xam ñoo xam ne danañ si génnee dem gëstu ji alquran tax nga def vidéo loolu kese la mais yow kenn xamul la parce que yow vidéo yi ñu ngi koy seetaan mais ñun gisuñ la xamuñ la yaay kan waaye nag ñun kii gis nañ lim def teg nañ ci seen bët ndaxte laaj la ci aaya nga tontu ñi ñi di teg seen bët ngay tontu loolu yombul diplôme mayewut ko dégg nga kon Tekki for Live bàyyil xel ci li ngay wax alquran du fookaay yaa ngi dégg bul déglu nag booy yi nga xam ne ñoom boos la ñuy wut yaa ngi dégg pour di dox si mbir yi de déedéet déglu kilifa yi wax ak ustaas yi si wax nga déglu li ñu wax nga def loolu yaa ngi dégg moo gën nga defaat vidéo yow ba nga defee vidéo da nga war a jéggalu ndaxte ñàkkoon ne seetaan nga vidéo yi ay kilifa mais def jéggaloo duggaat di jéem insister di wane ne yow daal fi nga waxee nit ñi déggewu ko ñun suñu yoon nekkut fi ngay waxee ndax dégg nga ko wala dégguñ ko déedéet alquran du foxekaay loolu lañ la bëgg a wax mu jeex tàkk